الحمد لله الذي أوضح لنا طرق الهداية ويسر لنا أسباب النجاة والوقاية، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في العبادة والولاية، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله رحمة للعالمين وشرح به الصدور وأنار به العقول وفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان واقتفى أثرهم إلى يوم الدين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد أيها الإخوة في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. ثم اعلموا رحمني الله وإياكم، يجب علينا أن نتذاكر فيما بيننا موضوعا أساسيا من ديننا: تحريم العنف في الإسلام في زمن يشوه فيه البعض تعاليم الإسلام لتبرير عدوانهم. من الضروري لنا كمسلمين أن نعود إلى المصادر الأصلية، ومثال النبي صلى الله عليه وسلم. Louange à Allah, Seigneur des mondes, celui qui a rendu sacrée la vie humaine. C'est lui qui aime la justice, la paix et la miséricorde. Nous lui demandons son aide et son pardon. Nous cherchons refuge auprès d'Allah contre le mal de nos âmes et de nos mauvaises actions. Que la paix et la bénédiction soient sur notre prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, sur sa famille et ses compagnons jusqu'au jour de la résurrection. Chers frères, chers serviteurs d'Allah, aujourd'hui nous devons rappeler un sujet fondamental de notre religion: l'interdiction de la violence en islam. À une époque où certains déforment les enseignements de l'islam pour justifier les agressivités, il est essentiel pour nous, croyants, de revenir aux sources authentiques et à l'exemple du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Serviteur d'Allah, la vie humaine est sacrée. La vie humaine est sacrée. Allah dit dans le Coran: Min ajli dhalik katabna ala bani Israël annahu man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ard faka'annama qatala an-nasa jami'a. Quiconque tue une âme, c'est comme s'il avait tué l'humanité entière. Elle dit dans le sourate Al-An'am: ne tuez pas la vie qu'Allah a rendue sacrée. Frères et sœurs, ces versets ne laissent aucun doute. La violence injuste, les coups, les agressions, les humiliations et les menaces sont totalement interdits en islam. La dignité humaine est protégée, même en temps de guerre. L'islam impose des règles strictes pour éviter les injustices, alors que dire dans la vie quotidienne. Le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam est un modèle de douceur. Notre prophète était l'homme le plus doux. Et il a dit: le musulman est celui dont les autres sont à l'abri de sa main et de sa langue. Rapporté par Bukhari et Muslim. On lui a demandé de maudire ses ennemis. Qu'est-ce qu'il a répondu? Et il a répondu: je n'étais envoyé qu'en miséricorde. Rapporté par Muslim. Et il n'a jamais levé la main sur une femme, un enfant ou même un serviteur. Voilà notre modèle. Un homme qui transformait le cœur par la bienveillance. L'interdiction absolue de la violence, mais aussi l'interdiction des comportements agressifs dans la société. L'islam ne se limite pas aux prières ou aux rites, mais il régit aussi notre comportement dans la société. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit: le croyant n'est ni insultant, ni grossier, ni aussi violent. Rapporté par Tirmidhi. Le croyant doit être source de sécurité, source d'apaisement, de stabilité. Il ne blesse ni par la parole, ni par les actes. La colère, la brutalité, l'intimidation, les disputes constantes, tout cela est contraire à l'éthique du musulman. Chers frères Allah, la douceur n'est pas une faiblesse. C'est une preuve de force intérieure et de maturité spirituelle. La gestion de la colère, le prophète nous a appris comment maîtriser nos émotions pour éviter la violence. Il a dit: le fort n'est pas celui qui terrasse les gens par sa force, mais celui qui se maîtrise lorsqu'il est en colère. Rapporté par Bukhari et Muslim. Nous allons vous donner des conseils en cas de colère. Premièrement, de s'asseoir si on est debout. Deuxièmement, de se coucher si on est assis. Troisièmement, de faire ses ablutions. Si ça nécessite de prier, de prier. Ce sont des moyens simples mais puissants pour briser l'élan de la violence avant qu'elle ne surgisse. L'appel à la paix et à la réconciliation. Allah dit: et si deux groupes de croyants se combattent, réconciliez-les. وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit: la paix est un acte de charité. Celui qui apaise un conflit, qui désamorce une dispute, qui conseille la patience et la sagesse, accomplit un acte d'aimer Allah. Ô serviteur d'Allah, l'islam est une religion de justice, de bienveillance et de respect.
La violence injuste sous toute forme physique, verbale, psychologique est strictement interdite par l'islam. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk jullit ñi ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala moom mi nga xamante ne moo ñu bind te moo ñu sàkk wàcce na ci kaw suuf di sàkku yi tamit ci kaw suuf si buñ si nekkee ñu nekk fi ak jàmm ak bëggant. borom bi tabaraka wa taala ñu ngi sàkku ci moom mu musal ñu ci seytaane waaye itam mu dimbali ñu ba lépp loo xamante ne seytaane day tax mu am doole ci mbokku jullitam ñu fexe ba mucc ci loolu yàlla na ci yàlla dimbali. ñu ngi jullee ko salma ci rasul muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokku jullit ñi nañu xam ne kat lii di acte violence lu l'islam araamal la ci mbokkam maanaam jullit ak mbokkam daganul ci seen diggante lépp luy niru violence wala lépp loo xam ne day niru ak tooñ wala lépp loo xam ne day niru li nga xamante ne mooy agressivité. ba tax na am na quelques points yoo xamante ne du ñàkk léegoo-léeg nu fàttali ko mbokku jullit ñi ñu xam ne kat l'islam dafa nekk loo xamante ne lu organisé wu la. l'islam dafa nekk loo xamante ne lépp da ko teg ci programme lépp la ko teg ci li nga xamante ne mooy point. nañu xam ne kat dundu doomu aadama dafa nekk loo xamante ne lu cher la dafa nekk loo xamante ne lu sacré la doomu aadama nekk ci sécurité nekk ci jàmm nekk ci salaam loolu dafa nekk loo xam ne lu sacré la ci kanamu borom bi tabaraka wa taala. moo tax borom bi ni kat bokk na ci li nga xamante ne ñun dogaloon nañ ko ci waa banu Israël mooy képp ko roy ak bakkan na jàpp ni moom bakkan yëpp la rey na jàpp ni humanité entière la éliminé. waaye tamit képp koo xamante ne fex nga ba benn bakkan bu doon waaj a faatu nga dundal ko moo xam médecin nga moo xam danga ko jox mu lekk wala nga jox ko mu naan ba wu jërë dundaat xamal ni kat yow sauvé nga toute l'humanité. kon loolu day wane ni rek borom bi tabaraka wa taala ku fonk bakkan la. borom bi waxaa ci suratul an'am ni bu leen rey bakkan boo xamante ne borom bi tabaraka wa taala da koo señel amul benn bàkkaar bu mu def bu tax ñu war kaa rey wala amul benn bàkkaar wala benn acte bu mu def boo xamante ne war naa tax ñu war a tuur deretam wala ñu jëmale violence ci kawam. mbokku jullit ñi ñu xam ne kat borom bi tabaraka wa taala dañoo wàcceel koo xamante ne mooy modèle par excellence muy le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bépp jikko bu nit di xool képp koo xamante ne jullit nga képp koo xamante ne bëgg nga baax boo jëlee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doñ la sëkk li nga xamante ne mooy modèle. moo tax bu ñu demee ci wàllum dal wàllum teey wàllum jëfante nit ak dal ak teey dañu gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xamante ne mooy l'homme parfait. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit bi dafa war a nekk koo xamante ne ku dal la war a doon ci biir mbokk jullitam ci buy jëflante ak nit même xataa bu fekkee day jëflante koo xamante ne sax du jullit saa bu fekkente ne sax dañ koo merloo dafa war a nekk koo xamante ne ku dal lay doon ku am sérénité lay doon. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ni kat laysa shadidu bi sur'a innama shadidu alladi yamliku nafsahu inda al ghadab. jàmbaar dëgg nekkul ci koo xamante ne moom saa buñ ko tooñee rek mu wane ni man maa la ëpp doole saa buñ ko tooñee rek mu teg la acte violence saa buñ ko tooñee mu def la lu gën a bon la nga ko defoon nee na kooku du jàmbaar de. ñu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kan mooy jàmbaar mu ni jàmbaar mooy ki nga xamante ne saa buñ ko tooñee wala mu nekk en colère dana mën a téye boppam saa bu nekkee en colère da foofu noonu dëggantaan la ñuy xoolee nit ñu bare saa bu ñu nekkee si situation daal di mer wala seen xol naqari wala boog ñu daal di leen tooñ benn xalaat la ñu am mooy def lu gën a bon la ma kooku def. yonent bi nag nee na ki nga xamante ne mooy ki baax te jàmbaar dëgg mooy ki nga xamante ne saa buñ ko tooñee wala ñu def ko lu ko naqari day mën a am sang-froid mën a téye boppam ba tax na du def lépp loo xamante lu ñaaw la wala mu wax lu ñaaw ci làmmiñam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis daa am ñu ko wax ne ko waa looy xaar pour daal di xas sa noon yi la moo tax sa noon yi mënoo leen xas la moo tax mënoo leen wax lu ñaaw mu ni leen man yàlla daf ma yónni ngir ma doon yërmande ci jaam yi kon yërmande gi ma yàlla yónnee ci julli ñi la jëkkee aha kay waaye pour julli sax si la bokk kon man yàlla daf ma yónni ma doon yërmande. yow mi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ca roy tay lan moo tax mënoo ko roy ci loolu nga mën a am yërmande ci say coéquipier wala nga doon ko am yërmande ci say camarade de classe wala nga doon ko am ñeewante ci sa kër boo fa nekkee wala sax si xale yu ndaw yi nga xamante ne ñoom ngay fréquenté nga am ci ñoom ñeewante lool am ci ñoom li nga xamante ne mooy yërmande. sallallahu alayhi wa sallam de exemple la woon ci loolu. mbokku jullit ñi nañu xam ni kat lii di violence borom bi tabaraka wa taala da ko xaraaman da koo tere da koo ŋàññ ci li nga xamante ne mooy ci jullit bi li nga xamante ne mooy violence
ci biir kër yi wala violence ci biir école yi violence ci place dajekaay yi wala violence ci place yi nga xamante nit ñi dañ fay daje di fa rencontre lépp loo xamante ne mën naa indi violence moo xam wax la moo xam jëf la moo xam sax réaction la borom bi tabaraka wa taala dana ko tere borom bi tabaraka wa taala dana ko xaraamal moo tax borom bi tabaraka wa taala daal di wax ni si alquran suratu Rum il a mis entre vous une affection de miséricorde wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma yàlla nee na man maa jël def seen diggante li nga xamante ne mooy ak yërmande mooy li nga xamante ne mooy ak bëggante mooy li nga xamante ne mooy ak ñeewante ak jàppalante seen biir kon loolu nga xamante ne borom bi tabaraka wa taala moo ko def ci suñu biir ngal la waay yow jullit bi bul ko mas a dindi ngal la waay yow jullit bi bul bokk si ñi nga xamante ni ñoom ñooy njëkk a dindi loolee waaye bokkal si ñi nga xamante ne toujours ñoom nooy gën a dëgëral loolu ñoom ñooy gën a suuxat loolu fu jàmm am dañ naan ñoom la fu teraanga am dañ naan ñoom la fu sécurité am dañ naan ñoom la waaye bul mas a bokk si ñi nga xamante ni fu coow am wala fu danger am wala fu ak tooñ am dañ naan kat diw la ndax moom lañ ca xamee loolu kenn ku nekk jullit jàpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme modèle dafa war di maytu loolee borom bi tabaraka wa taala yi tamit dina encouragé ci loolu waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam encouragé na ci loolu ci ay hadith yu bare bokk na ci yooyu tamit nee na ne causez pas de tort et ne répondez pas au tort par un tort ça veut dire on ne répond pas un mal par le mal nit ki bu la defee lu bon yow def ko lu baax wa atbi'il hasanati sayyi'a tamhuha yonent bi nee na bu la nit defee lu bon yow na nga ko répondre par lu baax répondez interagissez par la bienveillance avec la bienveillance nit ki bu la defee lu ñaaw yow def ko lu baax bu la waxee lu ñaaw yow wax ko lu baax loolu la l'islam sant waaye l'islam nee na la sax laa taxun man xaanaka képp koo xamante ne sax def la trahir bul ni man pour ma mën a fayu il faut ma trahir ko soo ko trahiré mel ni moom kon l'islam dañu la ki la trahir sax bul ko trahir ki nga xamante ne dala yàq sa der bul yàq deram ki nga xamante ne dala tooñ jéggal ko moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam ni bu keregee yawmal qiyaamati borom bi tabaraka wa taala day xool ñi nga xamante ne mer da leen yomboon lool waaye nu daan koy téye wala boog ñu daan leen merloo ba nu mënoon am capacité wu mën a fayu te dara du leen ci teg waaye nu jéggale ngir yàlla da leen woo ba nu ñëw mu tànn leen si xuur ay ni leen tànn leen lu leen neex te aljanna moom yéenay borom kon loolu pour nga mën ko am il faut que nga nekk koo xamante ku mën a wan na mer ngay doon il faut que nga nekk koo xamante ku mën a téye mer ngay doon moo tax dañuy nettali benn histoire benn jaamu yàlla boo xamante ne yàlla da ko wërsëgaloon ak jaam bi benn bis moo am ay gan di leen teral jaam bi ñëw di servir gan yi for tuur soomi seen kaw loolu daal di koy netti lool ba mu fas yéene mbugal jaam bi waaye jaam bi nekkoon ku dal lool daal ni ka yàlla nee na de wal kaadimiina al ghayza waaye si ni ko kadamtu ghayzi wan naa sama mer yàlla nee na maa ngi tagg ñi wan na seen mer saa bu leen mer jekkoo mun ko kon wan naa sama mer mun ko wal aafina anin naas yàlla nee na maa ngi tagg ki nga xamante ne saa buñ ko tooñee mu jéggale ngir yàlla mun ko afawtu ank jéggal naa la waaye mu daal di tëjee aay bi wallahu yuhibbul muhsinin yàlla de ak bëgg ñi rafetal mun ko kon bis nga tey goreel naa la xoolal kooku noonu fi ka jàmb yóbbu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne que nit ki ak situation boo mën a toll fexeel ba mën a téye sa mer waaye tamit saa buñ la tooñee ngal la waay mënoo ñàkk bañ a fay bëgg naa fay lu tolloog lim la tooñ waaye da nga baal moo gën de nga baale mooy li nga xamante mooy li gën loolu la alquran jàngale wa in aaqabatum fa aaqibu bi misli ma uqibatum bi saa buñ la tooñee na nga delloo kéem lañ la tooñ waaye nag boo baalee moo gën te baale kat ku yàlla defar dëgg ku topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg ku def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam référence dëgg moo mën a jël nit yoo xamante dañ ko tooñ mun la baal naa la ngir yàlla kon baale nekkul loo xamante dafa yomb waaye yow nit ki yaa koy tàggat ci sa bopp mbokku jullit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ni saa bu violence amee ci biir nit ñi yow na nga bokk ci ñuy defar saa bu violence amee ci biir nit ñi saa bu fekkente ne ak raj-raj loo am na seen biir ak ñol-ñol xam na seen biir yow bokkal ci ñuy defar waaye bul bokk ci ñi nga xam ne dañuy yàq wattaqullaha wa aslihu daata baynikum ragal leen yàlla te deen yëwanal seen diggante yi li nga xamante ne ñoom ñooy defar fexeel ba boole ci sa bopp bul masa boole bokk sa bopp ci ñi nga xam ne ñooy yàq moo tax yàlla ne léegoo-léeg ay groupe di ànd waaye seen biir léegoo-léeg ak tooñ am ca wala boog ak jàppante am ca waaye na nga xam ne saa bu defar jotee yow bokk ci ñuy defar wa in taifataani min al muminina qatatalu fa aslihu baynahuma saa bu fekkee ne ñaari groupe ñi ngi jotante seen biir ñaari groupe ñu ngi xeex seen biir wala ñaari nit yu jote seen biir yow nga la waay boo ñëwee li nga war a taxay position mooy yëwanal bul ni fii laa far wala fee laa far xoolal fa dëgg féete nga féete la ko foofu
waaye bu fekkee ne kenn ki daa bañ a juboo wala benn groupe bi daa bañ a dellu si yéen ñëpp mànkoo leen xeex ak groupe boobu ba mu dellu si waat si dëgg bu xasee na ba dellu si waat dëgg bi nag bu ko kenn jàppale xamal ne rek erreur la woon jàllal na nan delloo wat mbir mi nam meloon faaslihu baynahuma wattaqullah inna allah yuhibbul muhsinin moo tax borom bi tabaraka wa taala daal di soññe ci côté boobu noonu képp koo xamante ne jullit nga fexeel am taxawaayu baaxal fépp foo mën a ne fépp foo mën a ne bokkal ci ñuy baaxal bokkal ci ñuy defar bul mas a bokk ci ñi nga xamante ni dañuy yàq groupe boobu noonu wala barab boobu noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daan ni nit ki léegoo léeg itam mënta ñàkk mu toll ci situation xolam tàng wala ñu tooñ ko wala mu mer doomu aadama ñëpp la ñëppay mer ñëppay am lu leen naqari waaye yonent bi jox na la solution nee na saa boo fekkee ne da nga mer mu fekk la nga taxaw toogal bu la fekkee nga toog taxawal bu la fekkee nga tëdd jugal bu la fekkee na nga nekk si situation demal nga jàpp nga julli ñaari rakka boo ko defee rek mer bi day wàcc ndax nag mer ak sawara bu seytaane di taal si xolu doomu aadama njàpp mooy li nga xamante ne mooy fay meru doomu aadama kon nit ki saa bu mere na jug ndànk dem jàpp ju bu ma nee ubbi téere jàng alxuraan rek na mën a déplacé wu lieu bi nga xamante ne foofu la situation boobu noonu xewee kon lii nii ay quelques conseils la yoo xamante ni saa bu fekkente ne ñol-ñol am na si diggante ay jullit ñu mën leen a taxaw mën leen a defar te xam ne jullit ak moromam léegi-wala mënta ñàkk ñol-ñol dox seen diggante wala boog ak xiiroo wala ak ŋaayoo dox seen diggante ndax yàlla wa in taifataani minal mu'minina la wax kon ñoom wasalu darajatal iman mooy ñoom ils ont déjà atteint ça veut dire position wala stade li nga xamante ne mooy al croyance mooy croyance mais malgré nii gëm léegoo de seetaan dox seen diggante kon yow mi julli léegoo léeg baax nga lool jullikat nga def kat lu baax nga waaye léegoo de seetaane mën la nga la waay bu la seetaane mënee bul ko may pouvoir bi bul ko dooleel te lii tax nga bañ koo dooleel mooy nga bañ ko fekki si lim bëgg te lim bëgg rek lenn la mooy boo jotee sa mbokku julli nga wan ke ni ka maa la gën a bon wala nga wan ke ni ka maa la gën a soxor wala nga wan ke ni ka maa la gën a violent te loolu doo si jëlee ndam doo si jëlee li nga xamante ne mooy teraanga amul kenn koo xamante ne ci kaw suuf war nañ ni moom gañe na nangam wala jël na trophée nangam biñ ko laajee mu ni man maa gën a bon xol amul moo tax nit ki di jéem di defar xolam di defar jikkoom loo bakaraay xel la fii lay tëjee muy sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a def hadis bu am solo daa mas a toog ci ëtt màkk sahaaba yi wóor ko mu ne leen kii njëkk a tëll ci koñ bii nii kooku de aljanna la dem nitu aljanna la nees tuut benn waay tëll Abdallah ibn Omar daa dee xool ni wax waaye si lan la war a def ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko lool ñu ne ko nañ xaaraat si ëllëg sa nu toogaat fa ñu toogoon te yonent bi ni kii tëll fii di génn nitu aljanna la même waay si génnaat troisième jour bi yonent bi waxaat ko même waay si génnaat Abdallah ibn Omar ni nag foofu ma xool waay si lan la def ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seede ko aljanna dafa toogul nee na ma daal di teg benn plan rek waxtaan ak waa ji ni ko man de dama am benn problème ak sama waajur ma bëggoon nga fat ma juste pour 3 jours incha allah je vais régler ça après ma dellu si waat waa ji nag amul benn problème mais Abdallah ibn Omar nee na 3 jours yi ma fanaan si kër waay si yëpp man ñeewu ma ko si jaamu yàlla waaye si ku baax la gaa dana julli dana woor dana def li mu war a def waaye man maa ko dàq jaamu yàlla bu dee julli maa ko dàqale man damay jug guddi gi di julli moom guddi gi di julli fajar lay jug dem julli ci dellu si waat dégg nga maa ko dàq jàng alquran maa ko waaye gis naa ni yonent bi da koo seedeel aljana te seedeel ma ko man ma ne waase nag il faut nga leeralal ma lan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seedeel la aljana te faatooguloo mu ne ka man de lenn laa jàpp ni moo tax yonent bi seedeel ma ko mooy man sama xol jàppalu ma ci kenn lenn biñ ko waxee yonent bi ni exactement loolu la mooy ndeke kon nit ki rafetal xolam baaxal ko loolu rek mën na kaa dugal aljana néew ma nag nit ki tegu si loolu kese tey ni jàpp ne fekk xolam baax na jarumay julli jarumay jaamu yàlla déedéet waaye acte buy wane ni la yow ken nitu aljana ndax nitu aljana xol bu bon du ko dugg wa nazaana maa fi sudurihim min xillin ixwaan yàlla nee na bu yemoo ko yaamatee damay raxas seen xol yi ba mu set génne ci lépp luy ak soxor ak haine ak añaan ak violence dama koy dindi say xol ba mu set wecc aljana kenn du ko dugg ak xol bu bon comme nag kenn du ko dugg ak xol bu bon ndax doo ko entraîné léegi nii balaa yemal ko yaamate parce que ñi ngi koy entraîné nag mooy ñi nga dëkkal ñi nga bokkal ñi nga nekkal léegoo-léeg nga nekk ak sekku day waar léegoo-léeg nga nekk koo xamante peut-être jikkoom ni na mel wala koo xamante day tooñ waaye nga jaamoo yàlla ci moom léegoo-léeg il faut ngay jàng yow di jaamoo yàlla ci nit ñi man kat kii dama yàlla na tooma jaamu yàlla ci moom di ko muñal jikkoom di ko muñal ak meram loolu mën na tax sax yàlla dugal la àjjana wala mu jëram la allahumma arina al haqqa haqqan warzuqna